boo bëggee daaneel buur da ngay mel ni ku koy dimbali. fekki noonam nga. da ngay fekki noonam nga. xam nga li waajur wax naan benn roi ni yàlla. protéger ma ci samay xarit ma jaamaarloog samay protéger ma ci samay xarit ma jaamaarloog samay noonu. maanaam xarit yi la gën a ragal maanaam ñi ko jege la gën a ragal ay noonam foofu yàlla la fa wóolu fa boppam parce que ñoo gën a dangereux. donc kii daaneel buur ci wetu buur lay nekk. noon bii nuru soppe. mooy noon bii niru lu soppe. te du soppe. voilà ñoom dañuy mel ni ku sopp yonent bi. wallaay sunna ñu ngi topp sunna. mais en réalité bëgguñu yonent bi te dina feeñ ci seen wax ak seen jëf. doo gis ñu màggal ko. doo gis ñu réel ko. doo gis ñu duufal ko. doo gis ñu tagg ko doo gis ñu way ko wax yu suufee rek la ñuy wax ci moom. naan la yonent bi lii la doon def moo ne ko léegi lu yonent bi doon def yow ngay xaar en tant que musulman di borom xel ak le monde fi mu toll. ngay xaar yonent bi indi la lu riche ñu jom yu jël yu doy dina yii la yonent bi doon def dina ko jàng nii la lii mooy sunna sa sikkim bàyyi ko nii bàyyi ko mu tasaaroo. dee ko fuddal délier sa socc di burusu nit ñi bàyyi sa tubéy sa mbubb bi na yem fii bul jiital dara silip du sunna silip. moo tax am na ci ñoom ñoo xam ne duñu sol silip parce que nee silip du sunna. day gis waaw da gis magum jëm day dox nii di waaxu lépp di yëngatu ci kanam këjëx muy lëfër yi dem bëgg wax ñu la melokaan bi la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu tedd ma meloon. lay ak te bu dëgg ay fen la. yéen dëgg melul woon noonu la ñuy comporté woo maanaam loolu ñi leen juif yi leen ko jox. yahuud yi nga xam ne ñoo leen jàngal li ñu nekk ñoom. def ko tuddee leen ay sunnit ak ay salafiste ak ay wax te yahuud yi jàngal leen ko formé leen ci yéefari yahuud yoo xam ne noonu yonent bi lañ. xalaat nañ ay dajjal lañu ay vrai seytaane lañ xam nañu pour xeex l'islam da nga koy combattre à l'intérieur da nga koy pourrir à l'intérieur. Xaaj Njaga comme ni nga ko waxee man tamit woon wax dëgg yàlla gaa yooyu bàyyi naa ci di wax ci ñoom dañ lay tardel ci ay détails yu amul benn njëriñ parce que mais en réalité seen bëgg-bëgg loolu la est-ce que dégg bu baax ngir yàlla. loolu mooy seen bëgg-bëgg. loolu mooy seen bëgg-bëgg parce que loolu mooy bëgg-bëggu seytaane. mooy tardel jullit yi ci ay détails yu amul benn njëriñ. tardel jullit yi. ci ay détails. ci ay détails yoo xam ne dafa amul benn njëriñ dafay perdre lu seen temps. ba nañu waroon mel ci yàlla duñ ko mel nañu waroon a mel ci yonent bi duñ ko mel. mais topp noonu hadis bi wér na wérul sunna bi socc bi sikkim bële ci yooyu lañ lay yendal suba ba ngoon nga nekk ci waaye bu amee ñuy wax nga ni ñi jaruñoo tontu noppi ñu continuer di wax rek bu yàggee mën nañu fekk xale bu xamagul dara. mu yaakaar looluy dëgg. ñu yàq xel mu yaakaar looluy dëgg. parce que ki ñuy accuser muy défendre ñi taxaw di seetaan ki ñuy accuser li ñuy sikki sàkka ndax moo def wala defu. waaye kiy accuser kenn dootu ko sikki sàkk. alors que l'accusateur moom mooy kiy def. ñii tuumaal naan topp leen sunna da ngeen a war a topp sunna ñoom ñoo toppul sunna. mais la meilleure façon pour que ñoom yow xale bi leen di xool du jàpp ni ñii nekkuñu ci sunna. mooy ñoom ñooy attaque yow ngay défendre. est-ce que gis nga li ma bëgg a wax. s'il te plaît dama koy jox naa fi benn exemple bu mel noonu man la. tey jii su ma toogoon su ma nekkoon man mii naan katu sàngara bi. waaye ma song la rek njaga yow da ngay naan nga nekk fa naan non pourtant man naanu ma de man du ma naan de li may naan nii du sàngara ma naan la sàngara la. ñi toog di ñu xool loolu ñuy sikki sàkk est-ce que yow doo naan sàngara dëgg la waaye man damay wér man damay nekk fekk ne man maay naan katu sàngara bi kon kii maanaam kii sos bu yàggee ñii sa maanaam ñi seen yoon newul waaw dañ naan est-ce que du dëgg parce que ñu ngi koy waxal lii waaw mu ne cell rek muy cell est-ce que du dëgg est-ce que du dëgg noonu nag la ñuy joué ñoom jeu boobu la ñuy day dikk naa leen sunna nga defe naan pourtant ñun li ñuy def baax na de pourtant ñun li ñuy def du sunna la de fekk ne moom moo nekkul ci sunna daf la ciy bëgg a génnee yow bi nekk ci sunna yooyu ay projet tactique gu seytaane la ay xam nga Iblis méthode yi muy doxal la mooy da ngay jouer ci nit ñi ci seen gis-gis waaw yéen nekku leen ci toujours kii accusé rek moom dañ koy setal ki ñuy accusé la ñuy seexi jaaxa di jiixi jaax moo def wala deful mais ki alors que fekk ne kii accusé sàcc bay yuuxu sàccay mooy sàcc bi yuux sàccay nit ñi di xool kay ña ca des la ñuy xool naan est-ce que du ñooy sàcc xam nga léeg-léeg si benn waay yu tafu jenn waay jàpp ko rek waay yuux ko rek may tafu sàcc bi ci boppam te moo doon sàcc te moo doon tafu nit ñi léegi bi ñu jógee xàmmewu ñu attaqué waay ju dóor ko ba mu yëg a dee ndekete moom lañ doon sàcc kële moo doon sàcc bi c'est-à-dire méthode boobu la seytaan def ci ñoom la koy jaaree dañuy dikk gëm loolu yéen lii laa mais yooyu yëf nekkuñ ci loolu mooy benn bi ñaareel bi mooy dañ leen di tardeel ci détails yu tekkiwul dara di xeex loo xamante ni si munta bon mukk lu baax rek la mën a doon wallaay nit ku toog naan laa ilaha illallah wallaay adduna du yàgg mukk ba mu bon lu baax rek la mën a doon yàllaa ko santaane waaw loolu mooy bi ci jëkk yàlla moo santaane moo ko digle
du ay sunna la hadis bi gisuñu ko ci yonent bi loo ko ciy gisee yàlla la ko sant ci alxuraan. wax dëgg yàlla. xam nga man foofu laa bëgg encore nit ñi def fa taxaw seetlu li la yàlla sant ci alxuraan ni la def ko loolu jéggi na sunna. wax dëgg yàlla loolu farata la sëriñ bi wax dëgg yàlla. loolu doo fa nekk naa maanaam day dikk naa la du sunna nga defa naan ka non pourtant alxuraan na ko wax mu naan la du sunna parce que seytaane. xam nga Seydina Omar sax moom bu yonent bi masaan wax dara. danaan ko say wax la yow wala wax yàlla la. ok mu ne ko loo ci jublu ci laaj bi. loo ci jublu ci laaj mu ne ko bu dee wax yàlla sami'na wa ata'na dañ koy def. mais bu dee sa wax la nag sa waxi bopp la. waaw ñu xool ndax bu dee xalaat la mën nañu ñëpp xalaat. très bien. mais lii nag heureusement donte moom du waxee bakkanam moom yonent bi. waaye du waxam moom yàllaa ko wax muy aay bu ñu wéttu ci alxuraan wala ay aay yu ñu wéttu ci alxuraan. exactement li yàlla moo ko santaane. moo ko digle. moo wax ni def leen ko du lu ñuy dafay rente naan sunna la ak du sunna. tasawuf li ñuy def waa tasawuf. lu yàlla santaane la digle ko imposer ko exiger ko. ci alxuraan. pas ci ay hadis. waaw wallaay. pire que meilleur que ça. lu gën hadis la mooy alxuraan lu karim. waaw xanaa d'accord ngeen ne alxuraan lu gën hadis. wax dëgg yàlla. lu ngeen bon lu ngeen seen xol yi lëndëm mu d'accord ngeen ne alxuraan nag dëgg-dëgg moo féete kaw hadis. wax dëgg yàlla mais déedéet ñoom dañuy fël alxuraan. ni la hadis bi. te hadis boobu ñuy wax wérul amul dara amuñu benn preuve ni wér na. dañ koo gëm rek. mooy li ma wax keroog nee naa leen nit ñëpp nit ngay topp. amu fi kuy topp yonent bi. déedéet. amul kuy topp yonent bi amul ci kaw suuf. dëgg la de. nit nga topp nit nga doyloo nit moom nga doyloo ay waxam. te ki nga doyloo sax gisoo ko xamoo ko da nga ko dégg rek. ibnu nangam da nga ko dégg rek en réalité ibnu Taymiya yow xamoo ko. waaw dëgg. mosoo koo gis. ak Muhammad ibnu Wahab. ibnu Wahab ak ibnu nangam ak ibnu ñëpp ci yam amu ci kenn koo ma sa xam da ngaa judd rek dégg ay téere di ko wax naan ibnu Taymiya nee na. rek nga loolu dugg sa xol nga gëm ko rek gëm ibnu Taymiya lu mu ñu wax na ko rek d'accord nga ci. loolu moo fi nekk loolu moo am. toppoo yonent bi nit nga gëm sëriñ nga am benn sëriñ boo xam ne moom nga gëm mooy ibnu diw wala ibnu diw te sëriñ bi nga gëm mosoo koo gis xamoo ci moom dara bokku leen réew bokku leen continent bi ngeen di dëkk. kooku na nga ko xam. bokku leen réew mi ngeen dëkk. bokku leen continent bi ngeen dëkk bokku leen période bi ngeen dëkk plusieurs siècles wala 1000 ans. après yow ci ngay soog a ñëw. nga dégg fi ay téere yoo xam du lu bind ak loxoom moom. lu ñu bindaat la répété waat ko baamtuwaat ko plusieurs reprises des milliers de fois xamuloo ñaata yoon lañ ko bind xamoo luñ ci yokk xamoo luñ ci wàññi. mais loolu moom nga doyloo ay nit yu la convaincre nga gëm leen bu ñu laa xadis bi wér ne lii lii mooy sunna léegi nag bu ñuy wax day mel ni ñoom dañoo am benn xunt moo xam ne sunna xadis yi ni ko yonent bi waxee dafa nekk ñoom dañoo dem ci xunt ba tijji ko génne xadis yi dikk ni xadis bi wérut bii moo wér. vraiment émission bi xunt bi la ko tuddee de. xunt bi la ko tuddee. xunt bi la ko tuddee de. mi ngi noonu. xunt bi la ko tuddee de. xuntu ñaxtu la. xuntu la moo xam ni ñaxtu lañ fa nekkee. ñaxtu parce que xëy na am na lu feebar seen xol luñ mënul faj. mooy bëggoon nañ seen xol am leer te seen xol amu ko lëndama ci nekk. ñoom xam nañ baax li may wax. bëggoon nañ seen xol yi leer yi ñuy gis ci tasawuf. nekk ci ñoom leer gi ñuy gis ci nit tasawuf dal gi ñuy gis ci ñoom sakina bi ñuy gis ci ñoom xam-xam bu ànd ak clairvoyance bi ñuy gis ci ñoom. bëggoon nañ mu nekk ci ñoom te nekku fi. bay boo ñu jàng junniy téere dañuy lëndëm. parce que seen xol dafa lëndëm parce que yonent bi nekkul seen xol. waaw. yonent bi nekkul ci seen i xol. moo tax seen xol day lëndëm moo tax du ñu wax mukk nga gis xam-xam nga gis leer nga yëg ci wax ji leer du am mukk. parce que ci lëndëm la ñu nekk. léegi nag mbokk mi ngeen di wax yow. man keroog bi ma ko seetaanee bi ma ko xoolee laa ni man de kii wax dëgg yàlla di jartu tontu parce que d'abord dafa amaat leen loo xam ne ñu ko bëgg mooy ci loolu moo leen di may buzz. ñoom ci loolu la ñuy dund. ci la ñuy dund waay. waaw da ngay génn rek wax benn toj gis naa benn jinaxu baje bu nekk ndar moom tamit léeg-léeg mu génn wax ay conneries yu mel noonu. parce que yooyu la bëgg. xama jinaxu baje boobu rek. ci ndar la mais c'est-à-dire ñoom loolu moo leen di dundal. ci yooyu la ñuy jafandu bu ko defee ku dee taf waa ji waaye dégg ngeen waa ji li mu wax waru koo wax mu am buzz. ñoom loolu lañ bëgg di moo tax ñoom ils cherchent toujours à provoquer les gens pour mën a am buzz. malheureusement te boo leen bàyyee ñuy rajaxe. te boo leen tontoo ñu yóbbulee ci beneen flanc boo bëggul nekk. est-ce que comprendre li may wax naan dof moo gën a naqaree dëkkal. dof moo gën a naqaree dëkkal boo ko bàyyee muy yàqate. boo fayoo doon dof ni moom. da ngay nekk situation bu dëgg ñoom nag noonu lañ mel comme dof yooyu lañ mel. dañ nekk ni yoo xam ne wax ñu salte ñu tekkiwul dara dañ lay tardé la dañ lay fekk ngay avancé ci yàlla. toll ci yàlla fu sole ñu delloo la ginnaaw bëgg laa indi ci ay débat yu terre à terre yu tekkiwul dara. boo leen bàyyee ñu yàq ay xale yu xamul boo leen tontoo ñu wàccee la ci niveau bi nga nekk nga fekk si leen ci seen niveau di wax ak ñoom. mais moom noo ko gisee moom physiquement. waa ji wérul
boo xoolee bët yi xam ne dof la xam ne woon dara xam ne woo dof ñu xam ne woo dof ñu dof xamul. kon dafay feeñ du feeñ. non bët yi ngay regard bi ngay xool nga xool xam ne kii wérut man su ma xoolee dof xam naa ko parce que man damay faj dof man su ma xoolee dof xam naa ko waaye bi ma giiral dara ko la waxal dof la pire la mooy ba mu ne am na benn xarit buy naaw man waaw kay jeex na léegi moom yaakaar naa ni waxtaan bi jeex na ndof gi leer na. man ne léegi ndof gi leer na nañ man booba laa ne kon waxtaan bi jeex na parce que kii kenn du ko tontu parce que xam naa ni moom ñëpp xam nañu kii wérut ku toog naan am naa benn xarit sama benn xarit buy naaw day naaw nga xam ne kii ça va ça ne va pas donc franchement de grâce kon donc man li may wax du pour ñoom. est-ce que man waxuma ak ñoom de xam koy dimbali. dafa am ñu may dimbali. mooy xale bi xamagul. mooy ki xelam di jaxase. kii jeexi jaaxa kooku laay waxal mais waxuma ak ay dof ak borom xol yu feebar yoo xam ne du ñu gis mukk leer ba ñuy dee. bala ñoo dee seen iman dem. wallaahi. parce que dundalu ñu yonent bi seen xol bugguñu yonent bi. dundalu ñuy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci seen i xol moo tax lëndëm a nekk ci seen xol ak coxor ngay gis ñoom ak xat ak nay ak bëgge ak ñàkk kersa ak ñàkk teggin yooyu ngay gis ñoom. ak mbon rek loolu ngay gis ñoom. doo gis ñoom ay jikko yu rafet. ay laabiir ay baax ay tabe ay joxe ay doo ko gis parce que xol yu wow la ñu yore parce que dund lu ñu yonent bi seen xol. parce que bëgguñu yonent bi moo tax ba la ñoo génn àddina seen iman disparaître. loolu biñ ma koy wan nañ ma ko wanee dinaa la ko mos a nettali. allahu akbar. ba ma xam ko ñu xamal ma ni ñii ba la ñoo génn àddina ci bari ci ñoom seen gëm yàlla day dem. ci kéefër la ñuy dee. yàlla nañ ci yàlla musal. man maa la wax loolu njëriñ léegi nag te loolee koy teg loolu la benn bi mooy. bëgguñu yonent bi ñaari bi mooy ŋàññi ay nitu yàlla. billahi lazi ay nitu yàlla yoo xam ni boo leen ŋàññee dem safar. maa la ko wax si kuwul de. Seexu Tijaani ku ko noonu dem jahanam. billahi. te moom la ñuy def. te loolu nag li nga wax nii di ngeen ci xam dara. sax leen ci loolu rek c'est bien jàpp leen ci noonu parce que loolu mooy tax ngeen xam ëllëg li xew. non c'est vrai léegi voilà léegi nag pour wax ak jeune bi nga xam ni moom bëgg na comprendre. est-ce que parce que xëy na seytaane jaxase na xelam. seytaane yàgg naa jaxase xelum nit. li ñuy def ci tasawuf yépp nag. muy murid yi tijaan yi xaadir yi laay ni benn bi la mooy zikkar la tudd ay turu yàlla. jàng xasida zikkar te zikkar ya du lu sëñ Tuubaa bind du lu Alaaji Malik bind ay turu yàlla la. wax dëgg yàlla. n'est-ce pas. waaw waaw. est-ce que boo demee wirdu murid dafa am leneen loo xamante ni si du alxuraan. lu ca nekk génnu li turu yàlla. boo demee ci laay bi dafa am leneen lu dul turu yàlla lu ca nekk. amul. loolu rek a fa nekk kon tasawuf yëpp loolu la ñuy def dañuy zikr ay turu yàlla laa ilaha illallah te yooyu ñu def yàlla moo leen ko sant génnal ma ci cadre ay sunna la ak xadis bi gis nañ ko ci sunna ak gisuñu ko looy gis ci sunna yow looy gis yow da ngaa xam dara da ngaa fekkee dara da ngaa ubbi benn téere da ngaa dem fenn bay gis gisuñu ko ci sunna loo gisul ci sunna yow amul yow loo gisul rek yow loolu amul parce que yow gisoo ko te loolu la ñu xam ne gisuñu ko quoi te mënoo gis lépp yow waaw gisuñu ko te même yow li nga yow gisoo dara sax faf li nga gis lu tekkiwul dara la ba pare sunna boobu ñu lay wax wérul ni amoo benn preuve certitude ni lu jóge ci yonent bi la sunna la preuve certitude laa wax amoo ko xam nga preuve certitude mooy lan mooy xaqul yaqin xaqul yaqin mooy loo làmb daj gis ñam mais lépp da nga ko teg ci doyloo diw jëlee nañ ko ci diw wax na ko ak diw kon daal gëm naa ko malgré tout ça ñooñu la ñuy baax la ñuy bare xam-xam la ñuy ragal yàlla mën a nekk ni information bañ leen jox baaxul. waay mën na nekk. mais ñoom seen xel nangu ko est-ce que dégg nga si li may wax nit ñi di dégg fu baax fi may waxee nag hadis waxuma damay dàq ay hadis de parce que boo ko waxee am ko la gis naa ci benn waay bu wax yow da nga bëgg a contre hadis da nga bëgg a dindi at mel ni kuy dof lu quoi xam damay waxoon bi sax ma ni ñii dañuy dof lu ñoo ko tey parce que xam na li may wax lan la xam nañ ko wéy mais day jéem a dof lu naan yow da ngay jéem a contre hadis loolu naafeq la ñàkk jom la nit bu nit waxee da ngay xam na nga bu baax li muy wax lan la da ngay tontoo ca loola muy waxee hadis amul lenn loo xam ni dafa wàccee ci yonent bi ñu bind koy ba ñu bindee ni ñu bindee alxuraan parce que alxuraan kenn du werante naan aaya bii wér na wala wéru amul werante parce que ñëpp xam nañ ni nii la wàccee ci yonent bi muy kaamil alxuraan bi ñëpp gëm ko di ko jàng amul polémique waaw kon foofu kooku nag alxuraan boobu lim la sant moo gën a wér hadis mi nag moom dafa am ay polémique wér naag wérul ñi ko wéral xamuñu leen ñi ko wéral xamoo leen yow da nga dégg seen tur rek gëm leen doyloo leen wóolu ci am ñoo ca gëm am ñoo ca weddi boo demee ca sunnit ya boo demee ca salafiste ya boo demee ca wahabit ya boo demee ci ñeneen ak ñeneen ku ñu nekk daa am ñu ñu gëm am ñu ñu weddi loolu moo fi nekk ci parparloo lañ nekk ci parparloo lañ nekk donc yooyu nag am na ay doute nekkul yow boo gëm rek boo wér nit da ngay am capacité remettre en question sa ngëm-ngëm boo wóoloo sa bopp sa ngëm li nga gëm
remettre ko en question teg ko ci taabal ji ni li ma gëm est-ce que wér na. mais ñemewu leen ko. parce que bu ngeen ko defee gis ci ay sikk te du ngeen déglu mukk bu leen di wax yooyu. donc lan laa bëgg a jàngale mooy li ñuy waa tasawuf li ñuy def yàlla moo ko santaane. nitu yàlla yi ñu jox ay turu yàlla yi ñu zikkar ko yàllaa leen yabal. pour que ñu jàngal ñu loolu. est-ce que di nga baax li ma wax. yàlla moo leen yónni. yónni laa wax de baatu yónni. yàlla moo leen yónni pour que ñu jàngalal ñu ñu leeralal ñu ñu xamal ñu alxuraan xamal ñu yàlla xamal ñu def ci ñun leer. def ci ñun xam-xam def ci ñun nubuwa ubbi suñuy dënn ci mbaax ay nitu yàlla yu yàlla tànn la yàlla yónni. ñoo ñooy Cheikhu Tidiane Chérif. ñoo ñooy ñeneen nitu yàlla yi ci topp yëpp ci kaw suuf. parce que boo li nga wax ni boo demee ci alxuraan yàlla mu naan wa maa arsalnaa min rasulin illa bi lisaani xawmihi. waaw li yubayyina lahum fa yudillu llahu man yashaau wa yahdi man yashaau wa huwa al azizul hakim. léegi nag boo defee jàngat ci wa maa arsalnaa min rasulin. waaw illa bi lisaani xawmihi. kon ñun amuñu yonent. kon amuñu yonent. ñun waru ñoo topp yonent bi kon. yàlla mu ne wa maa arsalnaa min rasulin du ma yónni mukk du ma yónni jamais. du ma yónni benn yonent lu dul ci langu ñama ko yónni. illaa bi lisaani xawmihi. bi lisaani xawmihi. loolu la yàlla wax de kon ñun message bi suñu yoon nekku ci ñun bokkuñ ci ñun yàlla ñu yónni yonentu wolof mu ñëw làkk ñu wolof. réfléchissez un peu ngir yàlla. mais parce que kii lan la yàlla wax rasul la wax wala nabi. waxul nabi rasul la wax. rasul la wax différence bi foofu rek la nekk. rasul bu ne woon nabi mooy yonent bii dikk ci wolof yi. day jógele ci yàlla mu yàlla di wàccee ci moom benn alxuraanu boppam yu bees mu ñu koy jàngal. mais bu dee rasul la mooy kuy dikk di jàngalewaat li fi nekkoon la. mooy ndaw lu ñu yónni ñu joxuñu ko nubuwa. nabi te sax li yu bayyin. li yu bayyi na pour que mu leeral. moo tax mu utiliser terme boobu. li yu bayyi na pour que mu leeral lan alxuraanul karim. sharia l'islam. wa maa arsalnaa du ma yónni mukk. min rasulin ab ndaw. lu dul bi lisaani xawmihi ci langu ñama ko yónni rasul la wax pas nabi. da ngeen bàyyi xel loolu nabi booy ko am nubuwa mooy koo xam ni jibril day dikk ni ko yàlla nee na nangam mu wax comme ni yonent bi doon def. rasul nag mooy koo xam ne dafa ñëw fekk fi téere yi fi nekkoon mu jàngale waat ko yàlla defal ko def ci moom xikma. yàlla def ci moom leer mu mën a gindi nit ñi mu leeralal leen li ngeen di comprendre moo tax mu ne li yu bayyi na moo tax yàlla indi ci terme boobu li yu bayyi na pour que mu leeralal leen li ngeen mënul comprendre. ñaar la yonent bi nga xam ne moom dafa ñëw moom jibril di dikk ci moom mu indi nubuwaam di ko jàngale kooku yàlla bi mu koy wax ci alxuraan dafa wax ak yéen ñi fi toog kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimul kitaba wal hikmata wa in kaanu wa yuallimukum ma lam takunu taalamun moom mu xamal leen lépp kum la ko xaw dafa ni kama arsalna fiikum waaw kay ci yéen ñii rasulan maanaam baatu fiikum bi taxawal kama arsalna fiikum mooy ñi muy waxal dañoo toog l'instant présent kama arsalna comme ni ma yénnee fiikum ci yéen ñii rasulan minkum bu jógee ci yéen ñii yatlu di leen jàngal yéen ñii aaya yàlla yi wa yuzakkikum di leen sellal yéen ñii wa yuallimukumul kitaaba mu di leen xamal téere yi fi jóge woon wal hikmata mu di leen xamal téere yi weesu woon wa yuallimukumul kitaaba wal hikmata def ci yéen xikma wa yuallimukum maa lam takunu mu di leen xamal aaya yoo xam ne jotu leen ko woon muy alxuraan yi may wàccee tey bii bi mu koy wax yonent bi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu koy wax mu ni ko yéen ñii toog minkum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimul kitaba wal hikmata wa yuallimukum ma lam takunu taalamuuna loo xam ne jotu leen ko woon a dégg parce que alxuraan jii mi ngi soog a ñëw déggu leen ko woon waaye beneen bi mu waxaat bii ñeneen la ko wax hum la wax huwa allazi ba'atha fil ummiyyiina rasulan minhum est-ce que gis nga yatlu alayhim ayatina wa yuzakkihim wa yuallimul kitaaba wal hikmata hum maanaam ñoom la wax ñooñu ñëwaguñu instant bi yonent bi di wax loolu ñi muy wax ñëwaguñu est-ce que dégg nga ay ndaw yu ñëwagul la wallazi ba'atha fil ummiyyiina rasulan ndaw loo xam ne yatlu alayhim ci ñooña ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimul kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu donte lu jiitul ñooñu xamuñu woon
ñi ngi woon ci cànkute est-ce que dégg nga fële daf ne leen mu jotal leen aaya yu ngeen musul dégg fii ñu def ne leen donte ni ñoom dañoo réer mooy jotuñu ci xamuñu rasul yooyu mooy nitu yàlla yii sunu maam yii li ñu def lépp lu yàlla di def daf koy utal kilifa lépp lu yàlla mas a def yonent bi sax dafa am kilifa ndax dafa roy bàyyam maamam Ibrahim yàlla ni ko royal sa maam diine sa maam Ibrahim donc moo tax moom noonu la lépp it yàlla du ko utal lim moo tax loo utal lim looy def danga koy utal lim lépp lim la lépp chiffre la léegi nag yàlla moo tax nitu yàlla yooyu dikk ku mel ni Cheikhu Tijani Chérif il Fatimi ak mbooleem wàllu yàlla yi nga xam ne jaar nañ ci kaw suuf ñooñu ñëpp ay mursal lañ mooy rasulan yim la wax rasulan minkum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuzakkihim ñu di leen sellal wa yuallimul kitaaba ñu leen xamal téeréb alquran bi ngeen xamul ñu di leen ko xamal ñooñu ay ndaw lañu ñooñu la ñu dikk bi ñu dikkee ñooñu ndax dañoo inventé seen yëfi bopp jàngal ñu ko déedéet dañoo leeralal alquran dañoo jàngalaat alquran ji yàlla doon wax mooy dañoo dikk jël alquran jooja pratiqué loo ñu ko est-ce que dégg nga alquran jooja lañu jël pratiqué loo ñu ko nekkul dañoo inventé seen mbiri bopp léegi nag fululkat bi lëndëmalkat bi parce que ñoom seen xel dafa lëndëm moo tax dañuy lëndëmal bu dikkee danaan laan waaw sunna bi xadis bi jël gisuñu ko ci xadis mel ni yow nag ñun dañoo nekk ci cadre ñun dañoo wax waxi xadis ñun waxuñu waxi xadis alquran lañuy wax alquran lañ la wax waxuñu waxi xadis du waa tasawuf waxuñu la xadis de alquran lañ la wax yow yaa bëgg a indi wax xadis pour fulul affaire bi fulul carte gi gisuñu ko ci xadis bi wérut bidaa la gisuñu ko ci xadis non non bidaa la bu la neexee tu veux bien bu fekkee ne alquran bidaa la rek li ñuy def bidaa la bu fekkee li ñuy def bidaa la rek alquran bidaa la parce que li ñuy def alquran moo ko santaane génn nañ ci cadre ay xadis bu wér rek sunna la ak du sunna yéen a des ci tardé ci nekk ci suuf foofu di lijjanti luy xadis bu wér rek pour polémique rek pour mu am divergence pour que mu am woroo pour que mu am noonoo entre musulmans te noonu lañ tase julli ci àddina ba tax ñu nekk ay noonu ñu ngi ko jaaree ci seen xadis yi wér na wérul ibnu Taymi ibnu Jundum ibnu keneen ak keneen fa lañ jaar ba tax jullit yi noonoo goo xam ne ni ñuy bañantee ñoom seen moroomi jullit yi duñ ko bañee yéefar foofu lañ ko jaar ni ñuy bañantee ñoom ci seen biir moroomu jullit yi ñoom ci seen réew yooyu duñ ko bañee yéefar dañuy tër seen moroomu jullit rendi ko ndax noonu ko fuñ ko jaar yooyu xadis bi wér na wérut ibnu diw ñu def ay noon loolu lañ bëgg a indi fépp fuñ dem boo leen waxee alxuraan ñu bëmax alxuraan yi ñi la xadis te man li ma jaaxal mooy yonent bi sax sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon jullit bi ñu nekkee màkk dafa ne jullit ñi bu leen saaga seen yàlla yi ñoom yàlla yi Xuraysh bu leen saaga seen yàlla yi ndax bu ngeen saaga seen yàlla yi ñu saaga yàlla effectivement kon respecté leen ci ca lañ nekk te ngeen gëm li ngeen gëm léegi nag yow yaa ngi gis dëkk àdduna fépp a ngi tàkk jullit ñi ngi leen di néewal doole yow waxoo ci loolu nga gis koo xam ni gëmul sax yàlla nga war koo mën a def daawa indi ko nga fekk ki nga xam ne gëm na yàlla gëm na yonent bi di tudd yàlla ak di bàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bëgg koo génne ci lam ne moom du ki muy waxal sax gëm na yàlla gëm na yonent bi mu kooku rek moom miy wax moo gëmul yàlla gëmul yonent bi parce que moom wér na ni gëmul yonent bi wér na ni ñoom gëmuñu yonent bi gis ko ci xam nga non xam nga boo bëggee nasaxal benn mbir dama koy wax chaque jour na ci ñëpp di bàyyi xel ngir yàlla boo bëggee nasaxal benn mbir da ngay mel ni ku koy soutenir est-ce que dégg nga ma boo bëggee daaneel buur da ngay mel ni ku koy dimbali fekk noonam nga da ngay fekk noonam nga xam nga li waajur wax naan benn roi ni yàlla protéger ma ci samay xarit ma jaamaarloog samay xarit ma jaamaarloog samay noonu maanaam xarit yi la gën a ragal maanaam ñi ko jege la gën a ragal ay noonam foofu yàlla dafa wóolu fa boppam parce que ñoo gën a dangereux donc kii daaneel buur ci wetu buur lay nekk noon bii nuru soppe mooy noon bii nuru lu soppe te du soppe voilà ñoom dañuy mel ni ku sopp yonent bi yàlla sunna ñuy topp sunna mais en réalité bëgguñu yonent bi te dina feeñ ci seen wax ak seen jëf doo gis ñu màggal ko doo gis ñu réel ko doo gis ñu duufal ko doo gis ñu tagg ko doo gis ñu way ko wax yu suufee rek la ñuy wax ci moom naan la yonent bi lii la doon def moo ne ko léegi lu yonent bi doon def yow ngay xaar en tant que musulman di borom xel ak le monde fi mu toll ngay xaar yonent bi indi la lu riche ñuy ñoom ñu jël yu doy dina la yii la yonent bi doon def dina ko jàng nii la lii mooy sunna sa sikkim bàyyi ko nii bàyyi ko mu tasaaroo dee ko fuddal dël sa socc di burusu nit ñi bàyyi sa tubay sa bub bi na yem fii bul jiital dara silip du sunna silip moo tax am na ci ñoom ñoo xam ne duñu sol silip parce que nee silip du sunna
waaw gis magum jëm day dox nii di waaxu lépp di yëngatu ci kanam këjëx muy lëfër yi dem bëgg wax ñu la melokaan bi la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu tedd ma meloon. lay ak te bu dëgg ay fen la. yéen dëgg melul woon noonu lañ doon noonu la ñuy comporté woo maanaam loolu ñi leen juif yi leen ko jox. yahuud yi nga xam ne ñoo leen jàngal li ñu nekk ñoom. def ko tuddee leen ay sunnite ak ay salafiste ak ay te yahuud yi jàngal leen ko formé leen ci yéefari yahuud yoo xam ne noonu yonent bi lañ. xalaat nañ ay dajjal lañu ay vrai seytaane lañ xam nañu pour xeex l'islam da nga koy combattre à l'intérieur da nga koy pourrir à l'intérieur. s'il te plaît da ngeen réfléchir ci loolu. da nga koy pourrir à l'intérieur mooy da ngay ñëw déguisé wu en musulman. non sunna l'islam mais génne leen sur l'essentiel jox leen yu tekkiwul dara ñu nekk ci ay ngab-ngab yi. loolu mooy objectif bi loolu mooy objectif bi s'il te plaît na ngeen ko bàyyi xel. dañu lay génne sur l'essentiel li gën a am importance ci sa diine ñu bàyyi loolu ko jox la yu tekkiwul dara yu la yàlla dul laaj ñu ne lii mooy sa diine nekk ci. wax dëgg yàlla. te dañ lay tere rek nag koo xam ne du la enrichir da lay appauvrir mooy ñoom. tere rek duñ la enrichir dañ lay appauvrir yàlla wax junni yoon ci alxuraan dee leen zikkar dee leen tudd yàlla lu bare waxu ko benn yoon waxu ko ñaari yoon da koy répéter fu ne façon bu ne mu waxee ko. waxee na ko nu ne. dee leen tudd yàlla lu bare baatu lu bare xanaa loolu dégg ngeen ko. wax dëgg yàlla. kashiran. waaw. léegi yow nga bëgg ne ma lu tax nga koy def nangam yoon yàlla ni dee leen tudd yàlla alxuraan laa wax waxuma ay xadis bu wér ak bu wérul yàlla moo wax ne dee leen tudd yàlla ci jàkka ja. yàlla moo ne dee leen wax laa ilaha illallah. yàlla moo wax dee leen wax allahumma salli ala sayyidina muhammad. yàlla moo ne dee leen wax astaghfirullah. waay lii nii xanaa ñëpp xam nañ ko waaw léegi loolu la yàlla wax ci alxuraan ni dee leen wax astaghfirullah dee leen wax laa ilaha illallah dee leen wax allahumma salli dee leen ko waxee ca jàkka ja dee leen ko wax suba ak ngoon yii ma la wax yëpp yàllaa ko wax ci alxuraan. wallaay nit ki jël alxuraan la jël dem toog ca jàkka ja di ko wax alxuraan laa la wax. moom la jël dem toog ca jàkka ja naan laa ilaha illallah nga dikk naan ko du sunna. quand même il faut être sérieux quoi. est-ce que yow nit nga sax. non ay nit wéruñu. wax dëgg yàlla waaj boo ne ko xool ni mu ne xàjj noonu. nga xam ni kii lépp ñëwul. wax dëgg yàlla. ku ne dama ne nag am na mbokkam muy naaw nag ma ne waaw kay. nga li ma njortoon ko am na. li ma mi ngi voit ça l'évidence. wallaay wallaay ndeysaan ak ñam ko bokkal nag ñuy nga fi ku ne yéem a xam sa morom. ndeysaan yaakaar ni ñu ngi ci lu dëgër. ndeysaan te ci neen la ñu nekk bu leen di alak. est-ce que ci li ñu nekk lu leen di alak lay doon àdduna ak alaxira bu ñu defoon daal. est-ce que donc loolu mooy li ci nekk. tasawuf. alquran la ñuy dund weesu nañ sunna. ñooñu dañuy pratiquer alquranul karim à la lettre. enrichir ko dundal ko màggal ko li yàlla wax ni dee leen wax astaghfirullah ñoom ñu wax ko heure ba yàlla wax nañ ko wax. def ko place ba yàlla wax nañ ko fa defee. wax baat ba leen yàlla wax na ngeen ko wax loolu du ay xadis de alquran moo ko wax. na ngeen bàyyi xel loolu il faut ñu insister ci loolu mu leer seen bopp yi. bu ñu leen lëndëmal dañuy ful carte gi jaxase ko. yow ni la waaw du sunna du biddaa la pour fulul moo tax yàlla tudde leen waman azlamu. ana kan moo gën a mën a lëndëmal. waman azlamu. gis nga baat bi yàlla utilisé. terme bi mu utilisé parce que xam nañ gars yi dañuy jéem a lëndëmal carte gi. mu dikk leen waman azlamu ana kan moo gën a mën a lëndëmal. mais yàlla bi muy laaj kan moo gën a mën a lëndëmal kan la wax ku mel nan waman azlamu ana kan moo gën a mën a lëndëmal. ñu ne ko yàlla kan mu ne mi man ci ki nga xam ni man a bañ na masaajidillahi an yuzkara fii asmuhu wallaay ki nga xam ne bañ na ci biir jàkka yàlla yi ñu toog di tudd yàlla wallaay wa saxaa fi qarabiha muy fexee nag lu ko yàq toog di def ay plateau di waxtaan pour lu ko yàq wa saxaa fi qarabiha yàlla mu ni toog di ko yàq ulaayka yiy gaay jaaduwul ci ñoom ñuy dugg ca jàkka yi sax ñu leen fay bàyyi te dana leen jot seen rëbb bu seen borom adduna ak alaxira bala ñoo dee torox ku ciy génn àddina ñàkk sa iman dee ci kéefar foofu rek la leen jëme waaw kooku na nga ko xam parce que yàlla moo ko wax waaw rëbbum yàlla kan loolu amul lu ñu koy déggee aaya bi amul lu ñuy dégg non noonu ni ñu koy déggee mooy c'est-à-dire amu ci noir sur blanc la mot par mot wa man azlamu ana kan moo gën a mën a lëndëmal kan moo gën a mën a tooñ kan moo gën a bon nga ne ko yàlla kan mu ne mi man ki nga xam ne mën a bañ na masaajidillahi ci biir jàkka yàlla yi an yuskara ñu fay tudd zikar yuskara fii asmuhu turam tur laa ilaha illallah allah xam loolu amul dégg s'il te plaît amul lu ñu naan nañ koy déggee nii non c'est que aaya bi aaya yi nga xam ne nga defe naa non xam nga aaya bi yow ni nga ko déggee ak man ni ma ko déggee d'accord am na yooyu mais bii moom amul lu ñu koy déggee par force c'est sans équivoque
c'est sans équivoque c'est clair kan moo gën a mën a tooñ kan moo gën a mën a lëndëmal ki nga xam ni dafay bañ ci biir jàkkaay yàlla yi tudd turu yàlla di ko fa sàbbal yamu ci waaye di def ay pexe pour muy toog di defi plateau pour lu ko jéem a yàq waaw loolu xam nga li nga xam ne ñoo ko indi ay paa yi di jëmoon ak ñàkk kersa ak manque de respect manque de respect boobu muy waree ak ñàkk kersa googu pour lan la parce que ku xol bi di metti la parce que xolam am na lu koy xasan am na lu koy lëndëm gu ci nekk am na luy dagg xolam lu mu xamul lan la parce que mi ngi jàkkaarloog nit yoo xam ne ñi ngi dund leer te moom munu caa ñam mukk parce que xolam yàqu na ba pare da koy def mettitu xol da ci am benn rancune benn haine moo tax di am benn haine bu déteste bu mu leen di déteste naan paa yi nga xamante ni si kiiwu paa yi lan la ko du tuddee werdu paa yi xaw ma werdu paa yi xaw ma werdu paa yi wala ndeysaan werdu paa yi moo tax am na ku ma gis mu ni kurus kurus waaw li mu wuteeg leneen waaw mooy lañ ca muy sijaada bi ñu lal ci jàkka ji dëgg la moom la ñu lal ca hôtel ba maa la ko wax mu ne ciment bi tabax jàkka ji wallaahi moo tabax hôtel bi wallaahi daal di waaye tamit am na lu ñuy takk ci ndigg li ko wóotaleeg kurus waaw mooy kay per la waaw ay per la de lu ko wutale kurus mooy bii ci ndiggal jëm dinañ ciy tudd yàlla bokkul wax dëgg yàlla du benn xam nga c'est tellement vrai loolu mu wax noonu loolu moo nekk c'est-à-dire mbir mu nekk na mu mel moo koy dundal man damay topp rek man leen seen logique bu ñu jël ñoom logique nañ ko jël léegi ñu continuer ci seen logique d'accord naa maanaam dama bëggoon nag ñoom ñu sérieux ñu honnête ñu mooy ñu fidèle ci seen logique xam nga nit il faut être sincère il faut être honnête ak sa bopp bul nekk naafeq bul nekk fenkat bul nekk wurujkat nekkal ko honnête ku sincère ak sa bopp mooy soo jëlee benn raisonnement continuer ci jusqu'au bout est-ce que yaa ngi may dégg s'il te plaît boo jëlee benn logique bi nii la continuer ci jusqu'au bout nga ni lépp lu yonent bi deful rek bidaa la d'accord naa ak yow léegi nañ dem ci loolu kon mais il faut être sérieux tout simplement mooy li nga engagement bi nga jël loolu continuer ci jusqu'au bout lépp lu yonent bi deful bidaa la tout sans exception jeex na point léegi ma ne ko te lu yonent bi di def loolu mooy sunna ku mooy yonent bi ci sunna ku ko mooy nga sunna waaw wax dëgg yàlla ndax benn xale ba ma ko waxee ma ne ko yow de boo dee di nga dem safara comme ñoom dañuy wax ne boo mooy sunna da ngay dem safara ñoom logique boobu la ñuy demee quoi moo tax ma ne ko ma fekk si ko ci logique am léegi man ma fekk si ko ci logique am au moins quoi pour léegi moom li mu gëm ma d'accord ci moom ni ko léegi nañ dem ci logique bi nga gëm ma ne ko yow boo dee da ngay dem safara man ma la tax ma ne ko parce que yonent bi muy takk jabar dafa takk koo magee 15 ans te takk jabar sunna bu dëgër këcc la ñëpp xam nañ ko te yonent bi ko yow takkoo ko nga dem takk xale bu ndaw da ngaa mooy sunna booy dee dem safara léegi lu mu lay wax moom léegi xaj ji dama xool dong ay bët xulli bët léegi dama mu continuer mën a continuer ci logique boobu ngi dem ci bul arrêté bu ko wutal fu la neex ak fu la arrangé wul fu la nga ne loolu c'est-à-dire que jëm ko utal lay naa fekk googu moo may feebar man damaa bëgg nga honnête si nga tey ji man su ma gisoon loo xamante ni dama naan bu ñu waxee lu doon dëgg la dama naan ko effectivement li ngeen wax dëgg la aw ma ci problème bu ñu waxee luy dëgg dama naan ko effectivement li nga wax dëgg la du yàq dara damay am honnêteté boobu solo lu ma quoi nangul leen ko parce que yàlla laay layool ëllëg kon yàlla dëgguk yàlla moo ma gën a yitteel bu képp ku mën a doon ci kaw suuf défendre li ma gëm wala défendre par parloo ci li ma bëgg dëgguk yàlla ma ko gën a parce que moo wóor parce que ëllëg yàlla may jugé bu keneen donc ñoom bu ñu waxoon loo xam ne dëgg la dama naan ko dëgg la ma ne ko mais da ngay yéen honnêteté googu mu amuñu leen honnêteté intellectuelle même bu nit di wax sax dañuy jéem a déformer wax bi indi la ne yow da nga bëgg a wax lii affaire naafeq affaire wuruc yooyu gor du ko def jullit du ko def nit ku dëggu du ko def naafeq rek moo koy def nit ku sincère nit ki bu waxee xam nga li tax muy wax xam nga ko bu baax a baax bul doflu parce que dofuñu am na ci benn waaye mu dégg ko mu wax benn wax ma ne kon kii nekkat dofuñu dofuñu di waaw ma xam ne kon kii nekkatee lépp lu ñuy doflu moo xam ñoo dañ ko tey mais xam na li muy wax lan la tey yow ki nga xamante ni si logique boobu boo ko toppee ma ne ko loolu biddaa la yow li nga def noonu déjà ñoom ñëpp kenn demul ci takk ci ku la magee 15 ans waaw dëgg yàlla ay gone yu ndaw lañ takk kon ñoom ñëpp dañoo mooy sunna kon ñoom ñëpp ku ci dee dem safar avant tout bu fekkee ñoom loolu lañ gëm bu fekkee ñoom loolu ngeen gëm te takk jabar du ñekku ñaan sunna bu ndaw te du sunna bu wér la waaw dëgg yàlla waaw sunna la de bu dëgër a dëgër waaw léegi nag na nga dem takki ku la beneen bis topp yonent bi musta sujjóot ci ay sijaada yow mi sujjóot ci sijaada yow xërëm ngay jaam parce que ab sijaada bu ab tubaab defar wala naar ràbb ko ñu def ci ay dessin ay fleur nga ñëw di sujjóotal ay fleur
yow yéefar nga yow da ngay sujjootal xërëm moquette yi ngeen di sujjootal ay xërëm ngeen di sujjootal parce que ay fleur lañ ci deseen ngeen ciy sujjoot bu ngeen ciy continuer booy dee dem safara parce que yéen jaamu leen yàlla ay sujjoot gi ay moquette ngeen di sujjootal xërëm la ci seen logique ñoom buñ sincère ñu nangu ci continuer dañuy nangu loolu dañuy d'accord loolu jàkka ji nga dugg mu am ay karo yi am ay motif am ay dessin xërëm ngay jaamu parce que yaa ngi sujjootal kanamu jàkka ji yaa ngi sujjoot jàkkaarloog motif yooyu ay fleurs yi ñuy defar rek ay nangam parce que damaa gis benn way naan kër gu am photo kër gu mu nekk malaaka yërmande du fa dugg waaw loolu daa benn waay ñoom mu koy wax kaa photo kër gu mu nekk malaaka mu yërmande du fa dugg ma ne kii nit ah kooku la man carte d'identité bi xaw ma lu ca nekkoon passeport am lu ca ne wax dëgg yàlla te am na carte d'identité am passeport photo ma ngi ci ni fàng mu def ci poosam wax dëgg yàlla saxoog moom ànd ak moom ak takkoog moom daa takkoog photo moom léegi boobu du xër kon malaaka mu yërmande du wàcc yow mukk parce que yow da ngaa yor sa photo carte d'identité ak sa photo passeport takkoog ñoom maa nga dëgg dëgg bu fekkee loolu la kon noonu la télévision bu ko seetaanati télévision gën a garaaw photo ndax photo bi dañuy tekk yëngatu mais fi télévision da gis nit kuy wax nga taal ko sa biir kër muy ngel-ngel yi wax xërëm la dëgg xërëm la bàyyi moquette bi bàyyi la xërëm la jàkka ji bu mu am motif bul julli ci sijaada parce que yonent bi defu yonent bi bu su ko def donc yooyu yëpp ceebu jën bu xonq war ci bidaa la ak war ci mbaam yi waaw musu yonent bi daaw ko lekk yonent bi lekkul ceebu jën bu xonq dëgg yàlla bidaa la ceebu jën bu xonq ku ko lekk rek yaa ngi ci bidaa ngay dund parce que amul gâteau yi ngeen di lekk nii yëpp bidaa la non da ngay continuer si bu ko wutal demi mesure bu leen wax ñu la loolu du jaamu yàlla lii jaamu yàlla la léegi la ñu jëm laa wax loolu takk jabar moom jaamu yàlla la su jot ci moquette bi jaamu yàlla la su jot ci biir jàkka ji jaamu yàlla la boo doon julli tey jii dara nekk sa kanam nii ñu la da ngay sujjootal loolu man leen dafa mel ni yàlla moom xamul yow ki ngay sujjootal te yàlla dafa umpale koy sujjootal yàlla intention lay fay te ñoom ñëpp a jàng ni yàlla moo ne man yàlla seen intention laay xool waaw seen intention bi ngeen am ci li ngeen def ci laa leen di àtte yàllaa ko wax waaw léegi nag yàlla moo wax loolu man bi ma sujjotee jàkkaarloog mbaam mi yàlla xam ne man ma xam mbaam mi laay sujjotee wala yàlla laay sujjotee sama intention xam na ko yooyu ay caaxaan la. parce que boo ñëwee ci tabaski dafa lan yanaalu llaahu luhuumuhaa wala dimaa. walaakin yanaaluhu llaahu du deret ji. waaw du yàpp wi du dara. mais ragal yàlla gi. taqwa kon intention bi la yàlla dafay. taqwa minkum donc yàlla noonu la mel. donc yàlla xam na jaamam. xam na lan mooy jaamu yàlla. nit nag bu bëggee jaamu yàlla ñoom dañu bëgg seytaan dafa bëgg. appauvrir spiritualité. appauvrir pauvre loo. diine nekk pauvre lu xotte. lu amul ñam amatul leer gu ci nit du dund loolu la bëgg est-ce que dégg nga bu baax si tëppee li may wax seytaan dafa bëgg l'islam diine dootul am leer guy dundal nit dootul am ñam bi leen di alimenter seen ruux yi di dund ñuy bëgg yàlla di am passion yàlla di am kattan di am force di mën a muñ di mën a xajoo di mën a baax di mën a tabe mooy leer gi nekk ci biir diine moo leen koy def moo tax ñoom meluñu ko moo tax ñoom doo leen gis yërmande ci ñoom doo ci gis ku am yërmande ci jigéen. doo ko wax chaque jour. doo ci gis ku tabe kuy maye. parce que nga xam ci borom tuba yu gàtt yi ku tàlli parce que nga koo xam. mosuma koo gis. doo ko gis. waaw mosuma ko. du ñu tabe dañuy soxor dañuy wow xol dañuy ñàkk kersa dañuy ñàkk teggin parce que leeru diine dundul ci seen xol. sa góor gi Cheikh El Hadj Abdou Aziz nee na zikrul ilaahi lil xulubi xuutu. wallaahi fa in lam taish bi fa hiya tamuutu. nee na xol dafay xumaag comme ni weñ bi ni muy xumaagee. exactement nee na xol noonu lay xumaag li ko mën a xacc nag. ba mu set raxas ko. waaw mooy tudd yàlla. tudd yàlla boobu nag ñu jëlee ko ci alxuraan di ko def léegi ñoom bi ñu demee ba mëntuñoo défendre loolu. dañoo dikk daal di ne waaw léegi non tudd yàlla kay kenn teeluwu ko mais ni ngeen koy defee. xam nga loolu mooy ñàkk jom. formule bi. xam nga loolu mooy ñàkk jom dëggantaan nit ñu ñàkk jom. ndeysaan yow xam nga ni lii mënatoo li nga doon défendre mënatoo ko défendre. dëgg lépp bi daala nga waxoon bi daala ba saa nga jékki-jékki daal di yolomal buum gi xam nga ni te mënoo ko di ko défendre ci rythme bi. nga yolomal buum gi daal non c'est que li ñu wax mooy ni ngeen koy defee wala lim bi ngeen koy utal yooyu waxi nit la. waxi picc yooyu. wax dëgg yàlla du waxi nit moom. yow kay bi nga xasee ba léegi nga ne nangu nga nit ki lay zikkar yow li ngay zikkar yow da ngaa am lim. wax dëgg yàlla. da ngaa am lim. te yàlla dafa tudd leen yàlla lu bari la wax moom. yàlla dafa tudd leen yàlla lu bari. waxul limite. amul limite. utul lim yàlla utul lim néewul def leen lim bii ci tudd yàlla daf ni tudd leen yàlla lu bare loolu kay jeex na sëriñ bi. léegi yow mi man 1000 defal 1000 ki man 1 million def 1 million ki man 2 def 2 loolu la yàlla mooy bunti yàlla tijji na lu ci waay mën na ko def yi nga xam ne yàlla dafa bëgg mu am limite daf ko limité. li leen julli gi day ñaanga mi rakkaa la
boo jullee juróomi raaka boo sawaree julli gee juróomi raaka sa julli yàqu sa gee waaw sa gee baaxul. yàqu na waaw te nag boo sawaree ba def ko juróomi raaka yàqu na boo taayalee ba def ko ñetti raaka yàqu na ñeenti raaka point léegi nag boo paree comme da ngaa sawar mun la léegi naafila lu la neex defal lu neex. lu la neex zikkar bi tudd yàlla bi yàlla tudd la yàlla lu bare mooy naafila ci lu la neex zikkar yàlla lu la neex loo mais mën yaakaar naa tamit mag ñi professeur xam nga boo demee ci alxuraan yàlla dafay waxee noonu ba ci jàpp bi ñu façon jàpp bi ñuy jàppee nii mais yàlla indi woo ko noonu ci alxuraan mais bien sûr yàlla tuddul raxas sa loxo galax c'est raxas ko yéen tudd ko moom dafa loxo la tudd rek ak bopp ak kanam. waaw parce que yonent bi moo ñu ko jàngal ah mais ñi beneen flanc bi bëgg éliminer yonent bi mooy ñuy tuddee ay xoraan it mooy ñi nga xam ne ñu dikk ñu alxuraan kese amuñu soxla ci yonent bi ñoo gën a bon ñëpp te alxuraan wàcce ci yonent bi. waaw moo tax man la ñooñu ñoo gën a bon ñëpp gis nga borom tuba yu gàtt yi li ñuy bon ñii leen nga bon ñii leen gën a bon parce que du doon tuba yu ba gàtt yi dañoo bëgg a éliminer yonent bi discrètement ci rafetal lañ ko bëgg a éliminer quoi non yonent bi la ñuy topp yonent bi lii mooy sunna mais en réalité doo dund yonent bi dañ koy éliminer parce que li am sens li am importance ci yonent bi loolu wuñ la ko xam nga sa doom ju ni sa bàyyi ni bu ma fi jógee wuutu ba ci sama kër ni ma fi meloon mel ko sa bàyyi daan joxe dépasse ku ñu xuloo dikk mu woo leen waxtaan ak ñoom naxante ñu juum mu jubale leen ku feebar mu yóbbu faj ku xam dégg nga ku am problème mu woo la yedd la ku def lu dul mu woo la conseil la yow nga di ko wuute sa bàyyi ni man dama koy wuutu ci mbaxane mi mu daan sol laay sol daal yi mu daan sol laay sol nii mooy sama bàyyi point ah doy na waar ñoom noonu lañ mel est-ce que comprendre nga loolu doy ñoom noonu lañ mel ci yonent bi dañoo dikk ci yonent bi li ci des ci yonent bi amuñ ci soxla ñun daal mbaxane mi mu daan sol la ñuy sol daal yi mu daan sol la ñuy sol socc mi mu daan soccoo la ñuy soccoo point waaye nag jikkoy yonent bi amuñ ci soxla doo leen dégg ñuy jàngale jikkoy yonent bi dañ baaxee pour mel ko jikko yi yonent bi te loolu mooy importance bi loolu mooy li ñuy doon ci yonent bi loolu la li ñuy roy ci yonent bi loolu la mooy jikko yi ñett rek mooy sunna ñett mooy sunna yi ci yëpp c'est faux dara du ci sunna ban ak ban ok bi ci jëkk mooy alxuraanul karim nga topp alxuraan parce que ba ñu laajee Aïcha kan mooy rasulullah lu mu wax alxuraan buy dox alxuraan la juy dox maanaam nee na yonent bi dafa appliqué alxuraan kon boo bëggee roy yonent bi toppal alxuraan bi ci jëkk du dëgg boo bëggee roy yonent bi kon premièrement mooy toppal alxuraan ñu ne deuxième bi lan la mu ne mooy ngeen niru ko ci jikko parce que jikko ji mooy am importance jikko ji moo tax yàlla yónni yonent bi innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yonent bee ko wax ñun ñëpp d'accord ci loolu ni yonent bi moo ko wax yàlla daf maa yónni uniquement pour que ma jàngale jikko yi rafet innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon yow li nga war a roy ci yonent bi mooy jikko yi ku ne yow da ngay roy sunna mooy nga yor jikko yi yonent bi looloy sunna mooy nga baax mooy nga laabiir mooy nga tabe li nga yor dee ko maye mooy nga am muñ mooy nga yaatu dënn mooy nga am ñeewante mais surtout mooy nga am kersa nga am respect loolu jikko yonent bi te yonent bi moo ne yàlla daf ma yónni uniquement pour ma jàngale jikko yu rafet kon booy roy yonent bi da nga koy roy ci jikko yi mais boo xam ñu la ko roy ko ci socc ak sikkim bu verte dañu la jikko amal jikko yonent bi tabel amal yërmande ci jigéen del maye li nga yor laabiral amal kersa amal teggin ndax yéefar sax yonent bi daf ko doon respect am kersa ak teggin ci moom loolu la jikko yonent bi kon neen nga ñaar alxuraan ak jikko yonent bi troisième bi mooy lan nga niru ko ci jaamu moom daal jaamoo mooy nga bare looy naafila nga bare looy zikkar nga bare looy woor nga bare looy naafila guddi nga bare looy dox mbokk nga bare looy nangam nga niru ko ci jaamu quatrième bi mooy ban nga niru ko ci xam-xam nag du rek nga jàng téere sàngam ak téere sàngam ni xam-xam naa mooy nga jéem a xam lépp mbir seen sens ak seen essence les choses tout de l'univers loolu mooy xam-xam lépp nga mën ko def benn corrélation comment on dit encore corrélation entre n'est-ce pas xam-xam alxuraan ak science alxuraan ak psychologie alxuraan ak philosophie alxuraan parce que yàlla moo ñu ci invité du waxi nit du mën maa ko wax du sëriñu kenn ko wax yàllaa ko wax yàlla ñu ci invité ci réflexion doo leen mës a dégg ñuy waxtaane xam-xam yooyu mas ngaa dégg borom tuba yu gàtt yi di la waxtaane xam-xam est-ce que xamuñu ko sax xamuñu sax lu loolu xamuñu ko parce que loolu lañ bëgg terre à terre gi nekk lañ bëgg ñëpp fekk si leen ci
ñu doy di diine jullit yi nekk ay xutambal nekk ay nit yu tëju yu limité yoo xam du ñu xam lu bare loolu la seytaane bëgg s'il te plaît fii na nga bàyyi xel baax fi may wax nii seytaane dafa bëgg appauvrir l'islam mooy day xotti biir bi fàcc ko lépp sottee ko mu nekk vide mooy lan mooy zikr yi nga xam ne mooy tax ngeen di jege yàlla réflexion yu profond yi ngeen di def connaissance yi ngeen di jéem a xam philosophique astronomique psychologique métaphysique yooyu nga bannir ko leer yi nga xam moo ciy tukkee ci salaatu ala nabi salaatul fatihi jàng zikr mbooloo dajaloo ànd di tudd turu yàlla ca kaw ngay supprimer ko léegi nag ku ne su jor sab socc sor su tubéy waaxu topp mbedd yi di sanaa rek léegi bu ko defee l'islam la ci doon dund ruux ga la doon dundal loola disparaître mu nekk benn xott nii rek forme boo xam ne nit ñi dañuy këyi mais ay sauvage la ñuy doon moom nga gis ci yenn pays arabes yi nga xam ne loolu lañ mel boo demee ba xam leen ba jëflante ñoom da ngay gis ne ñii nite nekkul ci ñoom seen mbubb yu rafet ak seen alxuraan yu neex nite nekkul ci ñoom parce que dañu limité parce que dunduñu leeru yonent bi dunduñu yonent bi dunduñu leeru alxuraan dunduñu leeru zikr te loolu mooy tax recherche bi taxoon yàlla bëgg nit yëkkati ko looloo ko koy may moo tax seytaane bu ko xeex mais ci forme boobu la ko mën a xeexe woo leen ci yoo xamante ni si tekkiwul dara la donc beneen sunna bi mooy nga niru yonent bi ci xam-xam xam-xam boobu nag moom laa la wax ne la xam-xamu kullu science la inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaar la ayatin li ulul albaab allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi ba tax mu ne rabbana maa xalaqta haza batila subhanaka c'est-à-dire loolu la yàlla bëgg ci jàng mooy ngay def ay réflexion sur la création di xool alquran ak science bu ko defee nit ñi dañuy riche intellectuellement spirituellement les musulmans dañuy devenir riche dañuy am paix dañuy am benn équilibre dañuy am benn grandeur parce que dañuy gisee beneen vision bu kawe jullit yi bu ñu defee li alxuraan santaane ci réflexion ci science ci psychologie ci philosophie ci psychologie ci domaine yëpp par rapport ak alxuraan dañuy mujj nekk ay nit yu yëkkatiwu ci beneen dimension dañuy am beneen forme intelligence dañuy am beneen forme vision dañuy am beneen grandeur dañuy capable pour dund il devient riche spirituellement et intellectuellement mais bu ñu ko dindee dañuy nekk ay pauvre ay sagar yuy lafar-lafar ak tuba yu tilim di wër yor sa sikkim ku ne nga xas ko wallaay ndeysaan ñuy xasante guddeeg bëccëg parce que loolu rek mooy seen passion ku ne di xas sa morom yéen di koy nekk du sunna hadis bi wér na wérul ci loo xam ne tekkiwul dara lu ñoo bëgg toroxal diine toroxal l'islam ba du tekki dara mooy seen objectif billaahi loolu duñu leen ci bàyyi sëriñ billaahi mënul ne non duñu leen ci bàyyi loolu mënul boo waxee léeg-léeg nit ñi la ñuy jar ñu tontu mais jar nañ tontu je pense que jar nañ tontu parce que boo leen bàyyee waa ji di koon taxaw fi naan la yow da ngay naan sàngara guddeeg bëccëg waxoo dara bu yàggee nit ñi jàpp da ngay naan sàngara say doom dootuñu la wóolu say doom dootuñu la wóolu dañuy mujj naan suñu bàyyi bi est-ce que du naan sàngara parce que waa yaa ngi koy wax donc moo tax il faut que nga tontu dof il faut que nga tontu saay-saay il faut que nga tontu ñi bon te sax yow ni nga ko defee nii yonent bi def na ko ci dundam ala kulli xaal toog naag saxaaba yi ni dabba ilaykum daa'ul umam daal ni la daloon yeneen xeet yi ma jiitu gis naa ko mu raam jëm si ci yéen wallaahi waaw feebar bi daloon yeneen xeet yi wallaahi raam na jëm si ci yéen dabba ilaykum daa'ul umam mooy lii rek effectivement waaw parce que li feebar la léegi nag ñoom ci ñoom la ko seytaane di jaar parce que ñoom ñooy nit yoo xam ne seen xol wérul seen xol parce que dëgguwuñu parce que sincère wuñu parce que seen xol mënul maa ngi gis benn waay bu def benn vidéo ni moom léegi daa weddi yàlla weddi na diine yëpp quoi waay ba pare nag man sa waay li ma metti li may nekk fi daan julli daan woor nee na looloo ko metti quoi léegi ñu dee ba xam ne diine yu daal du ñu dara léegi man ju wóoratuma bi koor gi ñëwee wóoruma léegi fi ne damaa féex sama xol bi dafa kontaan léegi damaa oyof ma ne ko oui c'est normal parce que musul gëm day wallaay alkuna wallaay da doon dem malgré lui mais xol bi bañ moo tax mu doon yëg benn diis ci boppam est-ce que di nga li ma wax xol bee nanguloon xol bi musta nangu dafa daan jéem a forcer boppam diine yi mais xolam nangu ko bëggu ko mais comme gisu fi leneen lu dul loolu la gis ay baayam ak yaayam ak mbokkam loolu la fekk ñu nekk ci mu ne ca rek malgré lui mais bëggu ko yàlla utal ko buntu bu mu weddee parce que yàlla boo bëggee weddi da lay utal buntu boo weddee très attention li da la ciy dimbali yàlla dafay créer buntu gëm ak buntu weddikaay moo teg ñaari buntu yëpp defal sa choix boo bëgg rek yow nga boobu ngay dem waaw ku nekk ki bëgg a weddi buntu weddi rek la jëm foofu rek lay wër moom buntu boobu rek lay seet waaw du seet beneen buntu boobu rek lay seet lu mu leen weddee rek lay wër ki bëgg a gëm buntu bu mu gëmee rek lay wër waaw
moo tax gis nga li la yàlla wax ni la naka noonu la defoon ci yonent yi jiitu woon yëpp ay ennemi ay noon yoo xam ne ay jinne lañu ak ay nit yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal xawlil xururan ñoom jinne yooyu ak nit yooyu seytaane yooyu ñoo daan inspirante ci seen biir pour xool naka la ñuy sànke nit ñi ci ay kaddu walaw shaa rabbuka maa fahalahu bu neexoon sa borom loolu da am dégg nga wax ñooñu ni mu grave kon nag fa zarhum maa yaftarun bàyyi leen ak seen mbir ñu dem mu mel ni da nga ni ko mais yàlla pourquoi ngay seetaan loolu ngay accepté loolu mu ne wali tasxaa ilayhi afidatu alladina laa yuminuna bil axira parce que dama bëgg xool ki nga xam ne gëmul bëggul gëm mu jeng jëm ci ñooñu maanaam yàlla da ko ubbil buntu weddikaay comme da ngaa bëgg a weddi yàlla da lay parce que yàlla bu la ubbilul buntu weddikaay mais ñi bëgg a wedd ñi gëm ak ñi gëm ñëpp dañuy àndandoo ci benn mbooloo rek di kay ngi ba taxaw yomal xiyam yàlla dugal ñëpp àjjana warta demee noonu waaw warta demee noonu bu boobaa bu yàlla taxaw ni yow demal safara dinañ ñu ko déet waaye kii jullit woon ci ñun la àndoon yàlla da leen di ubbil buntu weddi mooy parce que seeni xol feebar na seen xol bëggul dëgg dafa am projet bu mu bëgg ba pare loolu la bëgg mu nekk dëgg yàlla mi ngi koy joxe neexu ko bëggul yàlla daf ko rejeté mais nag comme amul parole ak méthode wala fu mu mën a jaar pour mën ko weddi da ciy ànd malgré lui mais ak xol bu fasu amul pexe xol bu fasu la ciy nekkaale xol bi diis moo tax waa ji xol bi diis léegi nag bi mu libéré woon nag bi mu gisee lu mu mën a weddee ba jàpp ni weddi na jàpp ni léegi am na lu dëgër lu mu weddee jàpp ni am na lu dëgër léegi dafa féex léegi dafa féex alors que dafa alku est-ce que mais xamu ko maa ngi koy xool maa ngi koy yërëm maa ngi sama xel kii de xaw ma nan la ko nit di dimbalee da ngay gis muy wax léegi kii maa ngi ne si man kii nan la ko nit mën a dimbalee laa xamul parce que kii actuellement nii neexatul a dimbale parce que sori na jàpp na ni fi mu ne mi ngi ci affaire bi téye na affaire bi léegi il est libre kenn wooratuma julleetuma léegi yëfër la kenn yilifatuma léegi kenn yilifatuma parce que kilif bi ñu ko wax naan ko yàllaa ngi fi de yàllaa ngi lay xool yomal xiyaam da ngay rendre compte de looloo ko yàgg ma sa déranger mais xamul nu mu ciy génne loolu nag dafay dal suñu mbokk yi ci feebaru xol yooyu moo tax dañuy am feebaru xol doo ko tuddee ay naafiq doo ne dañoo naafiq mais dañoo am ay feebaru xol xam nga ñii la yàlla di wax ci suuratu Baqara mina naasi man yaquluuna amanna billahi wa bil yawmil aaxir wa maa hum bi muminin yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun lu tax parce que fii quluubihim maradun fa zaadahum llahu marada xam nga yàlla tuddiwu leen ay dañoo feebar yàlla dool leen feebar waaw xam nga gën a doy waar bi yàlla tudd dafa ñëw tudd jullit yi tudd yéefar yi tudd keneen koo xam ne tuddewu ko jullit tuddewu ko yéefar tuddewu ko naafeq dafa ñëw di jàngal la jullit bi ni muy mel zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allazina ya'munuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna salaata nangam nga ne ko d'accord xam nañ jullit bi féete boor mun la illa allazina kafaroo saawun alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun bul sonal sa bopp xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim mooy yéefar bi kon kooku leer na yàlla indi na réew illa allazina kafaroo illa allazina innal munaafiquuna waxul loolu dafa ne illa allazina wa mina naasi am na ci nit ñi wa mina naasi xam nga bi muy wax naafiq bi ca surtout munaafiqoon dafa ni naafiq terme baat bi la utiliser terme naafiq iza jaakal munaafiquuna la wax iza jaakal munaafiquuna naafiq yi buñ la dikkalee yow yaa rasulullaay dañuy wax ne ñun kat sawaay seede nañ ni yow yonent bu yàlla nga kon boobu xam nañ ko xam nañ naafiq bi boobu xam nañ ne kooku naafiq mais bii mu dafa wa mina naasi kii nag daf ni wa mina naasi am na ci nit ñi dana nekk ci jullit yi dana nekk ci yéefar yi kooku yi mu wax nii de dana nekk ci yéefar yi dana nekk ci jullit yi dana nekk ci naafeq yi mooy ku sincèreul ak boppam kuy fen boppam ñoom loolu la ñuy def kuy fen boppam la mooy nit kuy fen boppam moom la yàlla nit ba xol bi dafa feebar am na ci nit ñi ba mina naasi am na ci nit ñoo xam ne man yaquluna amanna billahi wa bil yawmil axira dañuy wax ne ñoom gëm nañu yàlla ak alaxira wa maa hum fekk ñoom ñun gëmuñu de nga ne yàlla ñoom kat yuxaadi'uuna allaha wallazina amanu dañuy jéem a tromper yàlla ak jullit yi dañuy jéem a tromper yàlla ak jullit yi loolu doo ko nangu parce que di nga ne non kenn mënut a tromper yàlla ñëpp a xam ni kenn mënut a tromper yàlla dañ koy jéem waaw yéefar bi sax boo ko laajee dina la bu fekkee ne yàlla am na kay kenn mënu ko tromper yéefar bi nga xam moom gëm na ni yàlla amul moom boo ne ko est-ce que mën nañu tromper yàlla naan la bu fekkee ne yàlla am na vraiment normalement kenn mënu ko tromper kon ñëpp a ci d'accord te pourtant yàlla nee na ñooñu dañ may jéem a tromper yuxaadi'uuna allaha wallazina aamanu dañuy tromper yàlla ak jullit kon dañ koy jéem waaye nag
waaye nag maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum. ila anfusihim seen bopp la ñuy nax. du naxu nëbb sa bopp dëgg la fësal fen. nëbb sa bopp dëgg nga yëg ci sa xol. pare fësal fen nga dëddu dëgg gi yëkkati fen waa parce que fen wi moo la neex moom nga bëggoo dëgg gi. nga nëbb sa bopp dëgg gi. fësal fen wi ci sa bopp. est-ce que dégg nga li ma wax sa tëb. kay pas nga fësal ko ci nit ñi nga fësal ko ci sa bopp. sa bopp yow. maa développé ci sama xel fen wi nga xam ne moom laa bëgg mu nekk dëgg ba sama xol accepté ko. maanaam fen ba gëm sa fen. waaw kay maa développé ci sama xel. fen wi nekk ci sama xol nga xam ne moom laa bëgg ba gëm ko ba mu convaincre ma parce que moom laa bëgg mu nekk dëgg. mais dëgg dama ko rejeté. moo tax yàlla ne dañuy tromper seen bopp mais ñoom duñ ci conscient. duñu conscient ni ñoom ñi ngi tromper seen bopp ñi ngi seeyal seen res. la ilaha illallah. duñu conscient ni ñoom ñi ngi yàq seen pas-pas ñi ngi yàq seen foi duñu yëg ni ñoom ñi ngi lakk ñi ngi xamal seen baatin. la ilaha illallah. seen nubuwa. seen yëgukaayu dëgg. seen yëgukaayu yàlla ñu ngi koy brûler parce que ñoo bëgg a gëmloo seen bopp loo xam ni moom la ñu bëgg te xam nañ ni fen la. mais ñu convaincre seen bopp ba gëm loolu. mais ñoom du ñu conscient ni ñu ngi brûler seen bopp. ñu ne ko yàlla ñu lu bu ne parce que ñoom fii quluubihim maradun kon yàlla mi ngi soog a wax ñooñu ñu mel. du leen tuddee naa fekk du ñu ay yëfar mais borom xol yu feebar la. fii quluubihim maradun. fii quluubihim maradun ñoom kat seen xol ya dafa feebar. fazaadahumullaahu maradan. comme dafa feebar ñu taxaw ni yàlla man kat damaa jaaxle ndax man lii daal dëgg-dëgg sama xol jubluwu ko te xaw ba xam dëgg la wala du dëgg kooku ko sincère la. man daal yëguma sama xol yow yàlla am nga exemple. man daal yëguma sama xol yow yàlla ni alxuraan ji wala kii man daal bëgg naa mu leer ma kooku ko sincère la. mooy dafa exposé dutam. da koo wax yàlla. li ko dal da koo wax yàlla da ko exposé ba mu doonee yonent yàlla Ibrahim. da ko exposé yàlla loolu mooy nit ku sincère. dafa ni ko rabbi arinii kayfa tuhyil mawta. yàlla ni ko ma yow Ibrahim ndax da ngay bëgg a weddi. xanaa da ngaa gëmul. mu ne ko déedéet. dama bëgg dalal sama xel. walakin dama bëgg li dalal apaiser. tranquilliser sama foi. ngëm gi gën a dëgër. waaw li yatma'inna qalbi. li yatma'inna qalbi. yàlla ni ko kon d'accord daa da koy libéré ci loolu. kii nag du ko def. moom toogul ci ruq. non attends yàlla man vraiment lii man convaincre ma bëgg naa ci lu ma leer. yàlla wan ko lu leer mais déedéet daf ko étouffé ci boppam. gëmloo boppam lu faux ba gëm ko mooy fa zaadahumullaahu marada ma bàyyi feebar ba di développé comme exposé wu ko yàlla bàyyi feebar muy yokk rek. wala moom dina jot mbugal de xam nga mbugal bi lu mu doon. bokkut ak mbugalum àllaaxira de mbugal bi muy wax fii mooy xolam bu lëndëm boobu moo koy teg xat-xati àddina. xolam bu lëndëm boobu moo koy jox xat-xati xoli àddina métti ci xoli àddina naqaru àddina bay ba mu yor 10 000 milliards nag. wallaay du féex. xol bi du féex du tàlli du ubbeeku day wow koŋ moo tax mu ne dana jot mbugal mu tar ndax moom da doon kàcc. boppam. da doon fen boppam. c'est-à-dire ñii nag. jàngoro yooyu moo nekk ci ñoom moo tax dafa laaj ñu faj leen ci ruux dafa laaj ñu faj seen ruux. ñii nii toog noonu ñuy tuddee leen xaw ma luñ doon ñu tuddee seen bopp ñu jàpp ne ñoom ay jullit lañ koo ci gis bu xëyee benn daxwa rek nga am mooy attaqué ay nit xuloo wax lu ñaaw ay nit xuloo loolu rek mooy seen daxwa. attaqué ay say moroomi jullit ŋàññi leen critiqué leen. parce que dafa laaj ñu faj leen parce que ñoom seen xol yi dafa feebar seen ruux yi dafa nësax. te nit yàlla moo leen mën a dimbali. macha allah. alquran moo leen mën a dimbali. zikrullahi moo leen mën a dimbali. macha allah ñett yi moo leen mën a dimbali. ci ñi leen bëgg a dimbali. ci ñi leen bëgg a dimbali. macha allah pour ñu génn ci situation boobu nga xam ne ñoom nekk nañ ci. ba mën a wér ba mën a doon ay jullit xàqan ndax buñ ko deful dañuy muñ ci alko. macha allah dama mas a tëdd benn guddi. fekk boobu ñoom borom tuba yu gàtt yooyu ma def comme li ma la wax. posé sama question ni est-ce que du ñoom dañu nekk ci dëgg wala. nga laajte ko. nga laaj ko parce que su ma gisee dara lu ma xaw a jaaxase du ma fa nekk di forcer sama bopp benn affaire. je cherche la vérité. du ma forcer sama bopp dara je cherche tout simplement la vérité. te boo ko chercher en toute sincérité. yàlla wan la ko yàlla moo la koy wan.
yàlla doo ñëw ni ko yàlla bëgg am sincère ci bëgg a gis dëgg yàlla dina ko nëbb yàlla du ko def. waaw déedéet. ma tëdd rek ñu wan ma seen jenn jàkk ju ma dugg ci jàkka ji allahu akbar jàkka ji ci biir jàkka ji dafa def benn dune de sable mais jàkka ji devanture bi amul mur. kenn miirew ko. ndekete jàkka ji ci kaw benn montagne bu kawe la nekk tiim benn ravin nit ñi julli ci biir. dañuy glisser di wadd tip ñoom ñooñu ma gis leen ñuy wadd di daanu man fi ma toog di julli maa ngi barastiku xam nga boo toogee ci jàllu suuf. waaw da ngay barastiku may xeex ak suuf si di arrière di xeex ak moom di arrière ba jóg taxaw arrière bi ma arrière maa ngi dal ci kaw kenn sax ba ma xool ma ne ko ñi ngi daanu ñi ngi daanu ma génn jàkka ji léegi romb jàkka ji jublu penku romb jàkka ji seen jàkka ji ca kaw a kaw ba gis nit ñiy wadd. sama waa ji am nga sens. billaahi wal kitaab. sama waa ji bu mag. sama waa ji am na sens. way parce que dama posé question bi honnêtement yàlla tontu ma. wallaay wan na li xew. war nañu xew. ma romb leen avancé fi may romb mi ngi nekk benn bayal boo xam ne dafa am ñax yooyu nga xam ne mooy bërëb yooyu nga xam ne noor ak nawet day am ñax bi day vert tout le temps. day naat nga xam ne bërëb ban la yoo xam ne noor ak nawet rek day am ñax tout le temps. xam nga léegi foofu fi nit ñi di jaar day gis day def benn yoon nii. waaw ban bu ñuul lay doon. fu mel noonu la mais maa ngi seen de loin à 200 mètres benn jàkkay baraak maa ngi dégg ci biir jàkka ji billaahi wal kitaab ñu naan laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah. ma jaar ci yoon boobu jëm si ci jàkka ji bi mu ñëw ba ci jàkka ji ma tijji buntu jàkka ji dugg ci biir jàkka ji fekk ñeenti góor lal benn mbalaan tiim ko di wasifa Mawlaaya Cheikh Alhaaji Abdul Aziz toog boor bële. billaahi wal kitaab ñu xamal ma ne ñii fii la ñuy mujj. wallaay daanu seen imaan day mujj disparaître bala ñoo génn àddina seen imaan day dem. ñett dana ko waral mooy du ñu zikkër. mooy dañuy noonu ay wàlliyu mooy dañuy noonu Seexu Tijaani. mooy bëgguñu yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. yii mooy tax du ñu génnaale àddina imaan. yàlla na ci yàlla musal.